أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. بوكي جلتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Seyd al Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam weer li cëram ba naa lii mu sóob bi liggéeyal ko maam kër ja maagale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziare baax a baax mboolem waa si nitu kenn rahmadu di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaate yéen ba tey ci yóbbali bés bi tey ñu toll woon démb ñu toll woon ci fi xew-xew jamono te mooy 24 décembre wax ci ni nga xam moom la ko sénégalais di dunde ak jullit ñi ci àdduna bi ñu ci bëree bëri niñ ko jàppee farata ba tax ñu koy dundee dundin goo xam ne mën naa ñàkk. tey nag ñu ñëwaat ci beneen actualité te ñu toll ci tey jii muy 25 décembre ndax ci ngoon ba tey boo xoolee ci télé yi am na ci benn lu fay daw loo xam ñu ngi koy wax final Petit Gallé te loolu ku ne gis ni mi doxe te wax dëgg yàlla doxalinam wuute na ak bëgg-bëggu diine wuute na tamit ak bëgg-bëggu ñi nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam responsabilité bi mu jox xale wala bi mu jox tamit mag ndax boo xoolee ñoo ko organiser ay mag lan di dajale xale yi ñi nga xam ni ñoo gën a dàq jàng ca école yi nga xam fa la nekk waaye bañ leen dajalee lu ñu leen di defloo am fo di leen jàngal ay way wala di leen jàngal leneen lu mel noonu te loolu am na leneen loo xam moo ko gën a war ci xale ndax xale li réewam di xaar ci moom li diine di xaar ci moom ndax mag mooy màgg ndaw mooy màgg ëllëg ngir mën a taxaw yooyu yëpp ma tudd muy sa diine waaye tamit taxaw ngir aar sa réew bu fekkee nag toll nañ jamono yoo xam ni ndaw ñi nga xam ne ñoo war a nekk yaakaari réew dajal nañ leen lu ci ëpp dajal leen ngir di leen jàngal nan lañ war a mën a fawe nga xool ci ñoom ñi nga xam ñoo leen koy def ba xam am na benn responsable boo xam ne gàddul nañ ko réew mi ci loolu ñuy def ndax boo xoolee ndaw ñooñu ak ñi nga xam ni sax duñu waajuru ñooñu bari na ñoo xam ne fi ne buñ sañoon seen doom mooy gagné boobu concours wala boobu jogante te lu tax farata googu ñu jox concours yooyu noonu muy ay fecc ak fo yooyu lu tee ñu jox ko lu màgg li di alxuraan ñun li ñu war na ximtoo li ñu war na góorgóorlu mooy kenn ku ci nekk naan man ka déwén ca heure bi sama doom moo war a gagné concours alxuraan ba am ca réew sàngam wala bi am ci Sénégal loolu lañu war a ximtoo ndax loolu mooy farata ñun loolu daal ci la ñëpp war a bàyyi xel ci la kilifa yëpp war a bàyyi xel kenn ku nekk boo tëddee ngay xalaat naan sama doom nan laa war a def ba déwén concours coranique bi nga xam ne moo am tarim alxuraan bi sama doom jël ko ba wala mu gañe ko wala mu bokk ca 3 premiers loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñëpp war a def waaye bëri na ñoo xam ne fi ne seen doom gañe Petit Gallé moo leen gënal mu gañe jëlee ndax jàpp nañ ni ca la mbir ma mën a nekk ca la siiw ga nekke ca la alal àdduna nekke waaye ca la amuk àdduna nekke te loolu lépp fii rek la yem te loolu amul solo ndax loolu mooy waral réer gu bëree bëri ci jamono réer gu bëri ci jamono looloo koy waral ndax ba nga tolloo ci jàng ñu war laa xamal ëllëg sa avenir na nga ko war a sàmmi waaye ëllëg na nga war a taxawee sa réew loolu dañ la koy xañe kañ ci bi ngay nekk tuut tànk ndax seytaane fi ne bi nga nekkee xale la lay gën a soxla ci lay fexe ba dévier la def la loo xam ni bis boo màggee di nga taayee lool lu jëm ci sa mbiri diine waaye di nga taayee lool ci lu jëm ci sa mbirum réew ndax boo xoolee ni yooyu yëpp ci pexem la ndax ñi nga xam ne ñoo bokk ci yooyu concours wala dara boo jàngee kay boygul tëj nga dem jàngal alxuraan boygul donte sax nga am ci ñaari laaye sax mu gën rep tey way wala sax nga xale bu toll foofu yóbbu ko daara bu jàng ba wàcc dem dugg l'école boole leen dina ca amaat xam-xam waaye fekkee ni koo xam ni bi mu amee ñetti at nga ko yóbbu jardin moom juróom benn at nga yóbbu ko fan mu dugg primaire di ko boole tamit di ko xamal ni ko bis boo amee note bu baax dinaa la boole ci menn po mu ñuy wax Petit Gallé bu demee ba jël final ba nga koy neexal ay cadeau di ko soññ di ko wan ni ko lii kat lu baax la
di ko jox ay terrain di yóbbu ay parents ak yooyu ay màkkaak yu ni mel di ko encouragé kon loolu mooy yaa ngi koy jàppale ci am fo te loolu kat ñëpp war nañ cee àddu jëme ca ndax loolu doxalul réew doxalul diine doxalul lislaam te suñu lislaam dañ ko war a fonk bu baax te ñu ngi ko war a tàmbale nag ci sunu njaboot ndax awwalu maa yajibu alal mukallaf tasxiixu imaanihi summa maarifatu maa yasixu faradaani ahkaami salaat yàlla ni yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran muccal leen seen njaboot gi ak seen bopp ci mbugalum sawara sa njaboot nag li nga ko mën a muccal ci mbugalum sawara mooy nga xool li nga xam ne lislaam diglewu ko nga tere ko xool li nga xam ne lislaam moo ko digle nga xente ko ci ba mu góorgóorlu ci baax a baax kon daal loolu mooy taxaw seetlu bi ñu defoon tey taxaw seetlu boobu kër leen aman tey dinañ ko def yóbbal di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.